السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. يا سلام. ah tey nag ziaru xaas laa ëmb. fleur yi ma yor tey yu jafe-jafe la ndax moo dàq ci mboolem fleur yi ma daan joxe. ànd ak parfum bu neex bi nga xam ne gis naa ne am na ko teeru ca bunt bi. ahlul madina mu ngaa tuuf waa kër gi yépp. andi naa nag suma was di ci dolli bii dàq ba sa macha allah. ànd ak mbégte ànd ak xol goo xam ne dafa fees dellu ci mbégte. di ziyaare ujjaaj yépp nag su ma ko waxee rek sañ naa ko wax. wallaay ndeysaan su ma jàngate ma yóbbu foofu ndax yàlla nee na boroom xel yi ñoom rek ñooy njëriñu ci samay kéemaan. su yàlla dogalee àddina toll foo xam ni du ustaas yee jeex ci kaw suuf danoo yokku. du sunu doom yi lañu tatagal ci alquran di leen ci entraîné. loolu yaakaar naa liir yi juddoogul sax ñu nga jëm ca daara ja. su fekkente ni Sénégal dem na bay jël championnat ci alquranul karim, yeneen réew yi kenn ku ci nekk yaa nga jël sa championnat ci jeu, waaye alquran laa wax Sénégal jël na ci championnat du monde entier. Sénégal bu dee wàllu diine ci instrument wu diine yi sunu madaxakat yi nga xam ni ñoo nekk ci biir jommal arabia yëkkati bopp Sénégal ci wane taaru lislaam la ca xumba la cay bégal xol te mu dagan lool. loolu it sunu demee ba jël ci championnat allahumma la adorru bi lisaani wala bi qawli tey sàkku njëggal ci yàlla ca tuuma, waaye Seyda Mariama Binta Caam doy nañu seede ci loolu. ak càmmoñam di suñu góori bopp di Abdul Aziz Diop ànd ak ay rakkam ak i ndeyjooram Sidi Adama Lum. bu nu joxee ñooñu ci exemple rek weddi gis bokku ci. di ko félicité ci kilibam bu bees bii nga xam ni du dañ saa su ne di ko def di yeete di jàngale mu yokkute ci Sénégal te weddi gis bokku ci. fii may waxee ci almadinatul munawara xéewal baa nga ca biir, kon loolu doy na sant yàlla. waaye bu nu nee àddina yépp itam xeetu natt moo am. jigéen ñaa ngi fi, ñu nga violé, ñu nga dóor, ñu nga rey, ñu nga sàcc. màndarga bii gën a yées am na ci axiru zaman bi sunu jamono ñun, ndax asamaan a nga fa mu ne woon looloo ma jaaxal. suuf saa ngi fi mu ne, gàncax gi ay milliards nga dégg, gerte gaa ngi nii, lépp nga ànd dara soppikuwul. ndox ma la mu lewetee, géej ga benn la yàqul moroomam. kon bu fekkente ni li yàlla wax naan ndax du ngeen fàttaliku te ngeen a jëfe seeni xel, daa iman aaya baa ñuy junj ci loolu. afala tatafakkaroon afala taaqiloon afala tazakkaroona. baat yooyu boo ko déggee rek mooy xanaa du ngeen bàyyi xel, xanaa du ngeen gis, xanaa yëgu leen, xanaa déggu leen, xanaa du ngeen xelaat. waaye ci jullit
yàlla nee na dañuy ànd ak moom ak malayka yi di julli ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax dégg-dégg yi foog mu ute fi yàllay waxee ñun bokkul ak ña jaarul ca yoon wax bokkul ak ña tolluwul ca tefes ba bokkul ak ña dugg ca gaal ba yegsi lan lañ ci yàlla boole booy dégg fi yàllay waxee xel yi mu nas yépp nopp leen ci dund tatagal leen ci xam ko bëggaloo leen jaamu gi yombalal leen it anam gi xamal ñu it ka jiite mbir mi te mu royloo ñu ko muy sunu sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam sayyidil awwalina wal axirina nga xam ne kenn du ko dab ba di ko sut waaw xaatimun nabiina wa imaamil mursalin sallallahu alayhi wa sallam waa ku tedd kooku nag la yàlla teral baaxal ko nee na baax yépp a ngoog wa innaka la ala xuluqin azim moom rekk ko dégg yàlla rekk ko mën a wax nag ndax moo xam dayoom waaye mu ngay julli moom yàlla foor na de ku julliwul ñu lakkale yóbbu la safara yàlla miy dóore di lakk di dóor këdul julli nee na dana ko lakk moom mi ngi julli ci ki muy julli lu nuy xaar waa sang bu tedd boobu nag sallallahu alayhi wa sallam moo ne ca madinatul munawwara te ñu tuddee ko kër gi tey di këram jooju nga xam ne moo ñu dàqal fu nu am fii ci kaw suuf yowmal qiyaam këram jooju nga xam ni moo yor caabi gi fii ci àddina yàllay julli ci moom mu yor ko fii mu tëdd yàllay julli ci moom yowmal qiyaam fa la koy yore mooy ubbi kenn du dugg kër googu mu moom nag te mooy yor caabi gi fa la ñëpp a bëgg ko koy sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam këram jooju it moo dàq mboolem lu yàlla am ci kaw suuf waaye barzaxit benn kër du ko dàq ndax yàlla ne na kër googu tey fekk na bil Mustafa ne fa ak yi xeetam yépp waaye nee na bés bi dàq ci bés yooyu yëpp nag du feneen de nee na biir kër googu lay ñëwee moom yàlla ci boppam ak jëmmam ak na mu mel ne mu daldi muri nag la doxoon suñu diggante ak moom ñu janoog moom VIP yàlla bu mënu ëmp wallahi ndeysaan waaye bu nu demee nag ba ñu ne kon tëj nañu màkka kenn du ko weddi ndax bu ñu tëjee daara tëj jumaa waaye dafa am benn chance boo xam ni yàlla daf cee jàngale lu am solo man Sayda Amina ma jàngat ko bu baax a baax a baax wéet ci lool nag dem ci ba jeex suma résultat lim ma may lenn rek la ba ñu tëjee daara ya tëjuñu ustaas yaa nga toog ci biir kër ya ñu ngay jàng alquran nekkul ne danoo dee jeex ci kaw suuf de danoo toog ci biir kër ya mu gën a yomb nag suñu xëyee di gën a nafar promotion la xam nga yàlla bu la teralee da ngay nangu teraanga ji ku daan xëy da nga ci naaj ba ñii di jóge Caaroy jëm Géejawaay ñii jóge Géejawaay dem Sàndaga dama ne ñu nga toog ci biir kër ya tàllal alquran nga te seen xéewal yaa ngi wàcc macha allah doomu daara ya ci biir kër ya lañu dellu toog waaye ñu nga leen di jàngal alquran fa lañ ko gën a mokkalee ñu ne tëj nañu jumaa yi kay fukki àjjuma léegi mu mat juróom ba ñaar fukk kay yoo xam ni xalaatuñu ne mën na jur njombe ndax dem julli korona rey la ci yoon gi malakul mawti moom yónniwul korona yàlla moo koy yebal ku war a dee dana la rey jàkk korona beeg ñàkk korona sax day dee waaye ba yàlla yebalit mu war a fekk si
jullitu yàlla yi ci kaw suuf ñu ne tëj leen jàkka ya ndax corona daf fay dugg, bàyyi leen jàkka ya ndax ngeen mucc deewu corona, ku demul jàkk corona du la jàpp. jàngat la, waaye sunu kër yi mooy jàkk yi, faratee julli juróom yi julli nañ ko ca kër ya ba nëgër nii te incha allahu daanu ko julli ba foofa, xanaa corona du fa dugg. kooku tam dam la ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. tëj nañu jumaa te rawuñu julli, la ngay julli ci jumaa ji yaa ngi koy def ci biir kër gi, da nga yokk sax naa fi la yeeg ñaan ya, fa lillahi alhamdu. waa ñu toogaat lu musula am, surtout nag génération bi ñu toll, ñu ne ba léegi yëf yaa ngi few yi, jiitu na kaaba ga ba ko fa demit mu nga takk ci sa yaram daa ko duggalee foofu. dégg-dégg la ak li doomu aadama wax, waaye li yàlla wax de mooy weeru kaaba gi mi ngi nii, fukki fan ya mu ca waxoon bismillahi rahmani rahim wal fajri, nee na giñ na ci fajar. lu tax? ndax fajar jooju ci la lépp di tàmbalee. ku tëdd 8 heures ba 6 heures du matin nga yeewu fekk suuf asamaan tiim la, ngelaw laa nga walangaano, nga ñam ndoxu robinet bi wexul, ndox mu sedd maa nga jolli, marché ba lépp a ngi tege, gàncax gaa nga la wër, sa salaire a nga taxaw, cër ya nag ànd ca de seetu la dara. waaye li mu tekki mooy yeewul ñaari raka ay fajar 5 minutes la, de 9 heures 10 heures à 6 heures du matin des heures la, ci kaw télé ak handicapé ak ñàkk ndax ruuba dem na. waaye wal fajri yeewul ca fajar ba, bés bu ne fajar di ñëw wala yaalin ashrin ne ay guddee ngi nii, booleel naa la ci nag kado yoo xam ne benn yoon ci at mi la, su yegsee rek tibbal. dama naan leen daaw ba ren sa salaire ëpp na million, dama ne fukki fan yi def ci nag ay milliards, ndax prix bu rëy moo lay dugal àjjana, yaafus du fa dem, ndóol du fa dem, ñàkk fayda du fa dem, àjjana gee personnalité ak bëri la lool nag moo la faa yóbbu. guddi yi nag wala yaalin ashrin yàlla nee na yaa ngi paas bi, may naa la ko ci, mais kenn forcé wu ko, moom moo xool ca mbaaxam rek jagleel ñu ko. fukki guddi yi moom moo xool ca mbaaxam may ñu ko. nëga ni daaw amaan na ñu nga woon ci yeneen, bu la bëggee dala kaa won de, ren mi ngi nii mu fekk ñu ci, ñu nga taataan guddi yi di ko dàqali, di ko dabu, di sàkku lépp la ca biir. axakay lu ci waaye am na dolli. tey la ñu am 4 fan ci koor gi, mu des juróomi fan nga am yow mu tarwiya 20 fan ak juróom-ñett, yow mu arafa 20 fan ak juróom-ñeent. daaw ba ren lii nga sàggane te mën ko ren, defoo ko te yàlla mënoon la ci yóbbu ca bàmmeel ba duma la. nga toll fii ren woor ko, ngay naafila ca guddi ya, daaw ba ren jéggal nañ la tey, tàmbali ci arafa bii ba diwen yaa ngi gànjaxi ci kaw suuf, nitu àjjanaango, parce que amatoo bàkkaar, xanaa nga yàqal ko sa bopp. yàlla ko dige njéggalum daaw ci bàkkaar ak diwen te yow say at yàggagu ci. waxoon nañ ci audio yi la passé, danga am ci koor gi mu jaral la nag, ndax bëgg nga ci promotion yi, wala danga ñàkk xaalis a tax, wala cër yee manqué, wala danga ko mënul, amul lu yàlla tege lu nu antanul. ku deful la yàlla defit danga yenu lu ko gën a métti, te moo la booleeg loolu lépp yor leen, te ëllëg dana la àtte faram-fàcce la lépp ca biir, jël ci la moom la ca des nag mu dumaa la ko. yàlla nañ ci yàlla musal. kon sunu nee màkk tëj na, déedéet, li ma ci jàngat man Seyda Amina, li ma si jàngat man Seyda Amina Abdallah Silla, li ma si jàngat
mooy ne ren yàlla dafa ubbi màkk buntu yépp mu dem ci réew yépp taxaw ca buntu réew yépp dugg ca biir kër yépp yor ñaan ga nag di xaar kenn ku ci nekk la ngay dunale sa balance kon loolu li mu tekki mooy fu waay nekk ajal koo koy dëgg fu waay nekk na nga aj koor gi naafile yi benn raka bu la neexee téeméeri junni ixlaas benn ba fukk ba téeméer yaa xam fa yem nga am ci ñaari raka boobu salaire dun na dañ lay fay te ki laa fay moo la woo xaarul diplôme laajul askan xoolul ne daf laa àbb sasu la lenn loo xam ne itam jëmul ca moom la gën a fort ca moom la la tegal ni la ñaanal lu bari laa soxla pour nga indi moo lay jox àjjana be waaye mu jóoral la nag ne la lépp a ngi nii nag tibbal wala yaa leen ashrin ci fukki guddi yi la kay lu ci ne ziyaaral Seydina Muhammad soo yeewoo suba teel assalaamu ala rasulillah assalaamu aleyk ayyuha nabiyu wa rahmatullah wa barakaatu mbind yaa ngi nii ma jàkkaar lool jàngale naa ko ci audio jaar ci Seydina Abubakar ziyaare ko jaar ci Seydina Omar ziyaare ko waaye maa nga tàmbali jëm Màkka labbayka allahumma labbayka labbayka laa sharika laka labbayka inna alhamda wan ni'amata laka wal mulka laa sharika lak xaqan ya rabbuna jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu ñetti téeméeri nit ba million ba ñaari million ba ñu naan ñetti million ñu nga gën a defar màkk yaatal ko ñépp téléfa dem ren lu ko waral waaye ñàkk dem màkk tax na bu doon wuyu yàlla mi ngi woote andi na weer wi ñot di fan ya guddi yaa ngi ni tiim ñu bu ma amee junni ci la bayka nga am junni àddina yëpp waxandoo ko ku yor doo sa xëdde waaye ku lii ni mel ni tiim ragaloo du dul dee tax nga bëgg fànq li yëpp kon nanu am fu nu porox ndoloo nag toroxlu loolu la yàlla bëgg bu ñu rëy corona rekk tax na fi mu nekk nii lii lépp nag ñu laxas toog ci kawam ana kaala ya ñaata la nu wax ne tey gi bu jigéen kaalawul bopp bi malaaka du fa wàcc ñaata awra yi nee nay tax yërmande xéewal day sori bekkoor ak ñàkk loolu lu muy jur ba tax ñu war a am loolu mooy ju bari ndax fu waay tollu yaramam a ngi tàng jigéenay awra góor yi awra luy tere ba mooy du bari ndax la nëbbu doon ormal bët moo xawi ko cër yoo xam ne nag lu ci yëngatu rekk musiba laa jur yooyu la cër nag bu noo tase nag di ci yenn suba ak ngoon waxuma asamaan si rek waaye suuf si rek loo xam ne ci biir néeg la xaj nga ne ko wàng diggante asamaan ak suuf waaye masque yaa ngi nii le monde entier yaa ngi koy taf ca gémmiñ ya te kaala yaa ngi fi ordre kaala génn na ci alquranul karim nabil Mustapha woote na yàlla woo jigéenu jullit ñépp na nañ ko def waaye nag masque yaa ngi nii nag ala kulli xaalin kan moo ñu ciy fay kan moo nuy fay ci masque yi ñu ŋaaw du ndigalu ba kenn la ndax lan du pour malakul mawti nag corona xamul dee jàngalewul dee bi àddina soso ba léegi benn malaaka la yàlla sas muy rey wan naaziaati xarqan wan naashitaati nashta moom kenn moo kaa def ñii moo ñoddi seeni ruu seeni njombe dina leen yóbbe mu métti ci ñoom ba docteur daw ñii daa mel ni glace danoo nelaw rek seen jénnis ne si macha allah leer gën a tay ñu dem ñu ubbi leen seen buntu kër ñu dugg ci àjjana gu tedd gi yàlla nañ ci yàlla boole lii kese moo am corona kulóoru dee ban la boo deewee lu mu laa def safara nga jëm àjjana nga jëm yaa xëyti laa xawla wala quwwata illa billah jullit nag dafa jéggi loolu lépp nag jombale boppam lii lépp nag weesu fii fépp
temps bu gàtt bii fa des suñu ko julliwul waruñu ko programme corona nee nañu ba faw kon ko corona nag ndax nabbi ak masque ya ba keroog mu yóbbu la amaan na am nga feneen foo jëm foo yaakaar fu gën fa yàlla wax ay ca leen ñu jaamu yàlla nanu leen jàng alquranul karim nanu leen double julli ya rawatina guddi yi ñu toll kër yi ñooy jumaa ya ñooy jàkka ya ñooy daara ya lii xéewal la promotion la ndam la yiw la ci réew mi ak feneen fu dul foofu kon saa su ne rek am nga yoolu aj fii ci Sénégal te demoo Màkka bés bu ne rek am nga yoolu prix àjjana bu la dugal àjjana macha allah kon deewu jullit du gàcc deewu corona du gàcc kullu nafsin la yàlla wax yàlla na yàlla yéexe looloo ci jarañaan fekkee looloo ca jarañaan njëriñu looloo ca jarañaan xewal ji baawaan looloo ci jarañaan ku yàlla jàmmal nga am jàmm yàlla na yàlla defal jàmm bi jaaxi seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon guddi yaa ngi nii bu nu reeree féexlu tuuti ku ci nekk boo jógee loo am jëlal ixlaas rek mën nga ko julli waaye boo xëyee àndal ak sa kursi yor sa kurus yendoo ko sellal ko jaamu yàlla sell rek la di wax ak yàlla gën naa for de ay bu nu yàlla xamalul woon boppam waaye bu seydina muhammad ñëwul woon sallallahu alayhi wa sallam fa nu jëm waaye yàlla baaxe ñu tabax kër ga ba mu sotti boole ñu ci nag ñañ yoo xam ni nee na ñëpp yéen yelloo ngeen ko léegi nag code baa ngi nii nag kon lan ngaa sàggane nelaw yu neex gàncax gu neex xéewal yoo xam ni yaakaaroon ni rek banaana bi ci biir suuf si laa jógee yaakaaroon ni mboolem xeetu xéewal yi bu wàccee ci asamaan si biir suuf si laa dugg fala nu kaa toggee mu ñor ñu génn la tegal la ko fii xanaa afala tazakkaruuna te ngeen a fàttaliku loolu ndox mi wàcc nii ñaata di tax moo ca wàcc ñaata màdd ñaata ceeb ñaata gerte ki diwlinam macha allah géej gaa nga ne sarmadan la def fees dell ki jën damal sumbu jën xool la fa xew junni nga am fa coof dugal ca cin la ndox maa ngi baawaan waay ay ca leen bu ñu ñaqee rek nañ ko féexale ca julli ga téye kurus ga nag naan allahumma salli ala sayyidina muhammad ñun ñi ngi ànd ak yàlla fekk nañ ko ci nee na mu nga ca malaayka yaa nga ca nee na nañu ànd ak moom def ko ku julliwul yàlla duma la kan la yàlla ragal ba tax muy julli ci seydina muhammad ndax yàlla dafa ragal seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam secret ba ca nekk mooy dafa neex dafa féex mooy ngelaw li xéewalam dëgg poussière bee ñu ko xeñ bekkoor bee ñu ko xeñ ndool gee ñu ko xeñ ak coono gi waaye kuy xemmem firdawsi ak la ca biir yépp waxuma firdawsi juróom-ñetti buntu àjjana yépp réew moo ca dem dootoo ko rëccu dem dellu si amatu ci dee ak bekkoor amatu ci ñàkk amatu ci nodd ak julleek amatu ci way danga xëy rek tëdday nelaw loo soxla muy baawaan yàlla nee na xaalidiina fiiha abadan xanaa doyul ay ci leen di góorgóorlu di leen ziyaare nag ci aj mu tedd bi di saafonteeg ñëpp di leen xamal ni yàlla nañu ko tàbbee ci jàmm mottalee ko ci jàmm yàlla nangul ñu yiw yépp weesuwul ku mën a woor suba wooral ku mënul a woor it dàqali ko ci altine ya ku mënul loolu it yóbbul juróomi fan yi des nga taxawee ko arafa loo fa ñaan na la fekk nga waajal ko préparé ko bu baax dajale ci ñaan ya fii ñu toll nii nag nee naa leen kenn ku ne sa salaire daaw ak ren lekk ngay million waaye million yi astaghfirullah milliard ñaata milliard lañ lay xaare xamuloo ko nga nar a dem nag ne tefes jàkkaarloo ca tefes ga ñu digalaat la ca biir safara ba nag dara jaru ko ci àddina dara jaru ko safara ñu toggal sunu lépp jekkali ñu nag du dara waaye yàlla nañu yàlla umpale loolu ndëgam mosuñoo yëngale sunu baaraam ataaya ju tàng ji mosuñoo yëngalee cin ngi ceeb bu neex ba ay kuddu la noo am kon kuddu yaa ngoog diina jee sa kuddu bool yaa nga ca karaaf yaa nga ca pake boo ci laal rek teranga la
te bu yëpp dajaloo nag mu gën a neex. maa nga souhaité ñëpp nag guddik jàmm bëccëg jàmm juy baawaan, waaye ñu tàbbee ci nii yàlla may ñu la mu dige ca jaamam yu sell ya. yal nañ ci yàlla boole ñu duggee ci jàmm arafa bi, waaye tàbbee ca arafa ba cay des ànd ak zéro bàkkaar, zéro faute, ànd ak zéro stress, waaye nag mu bañ a yem ci 0 franc nag, ànd ak milliards yi franc yu ànd ak nag multimilliards jaamu yàlla ak sellal ak yiw ak tiyaaba. yàlla nañ ko yàlla defal. ñoo bokk na noo sëggee di sigg di julli, waaye ñu nga rawante ca zikrullah ya bu kenn ëpp la sa moroom. dem leen ci ba jeex. juróomi fan a ca des nañu ziyaare Seydina Muhammad wuyu woote yàlla bu tedd bi ci weeram bu tedd bi. nee naa leen ren màkka àddina féppay màkka, loolu la yàlla dogal ne ñëpp aj fu waay nekk ajee fa. wallahi ndisaan kooku nag njàngalum xelum jàmm yàlla ju torox su tuuti siide moo nàmp loolu di ko jëriñoo nag xajatul suma xol gi ma génne ko ci biti. te yaakaar naa ne gàcce amu ci, yaakaar naa ne yokkute laa doon, ndax bu nu nëga ni fekkoon màkk itam lii rek la noo def. ana ko yàlla woo ca aj ma ñiy dund fekkee nañu ay ca leen na yokk ci sunu yiw ñu gën a góorgóorlu. nafar yi nag incha allah comme audio yi léegi toll na ci 20 jëm kaw te dafay yokku, dama yendu fii di fanaan fële, nof lay jeex na. xanaa di sàq si yéen ñaan yàlla yokk kàttan gi wéral baat bi incha allah ba ma gën a mën a dëgër ci liggéey bi ba fi ñu bëgg a yegg ñun ñëpp yàlla yeggal ñu fa. mooy nañu mokkal sunu alquran. lu ma waay yéene rek mën ma koo ñaanal rek te mu dëgg ci sa xol ni yow mi kat yéen nga Seyda Amina yiw ak mbaax del mokkal. kooku mooy salaire bi ma gën a lépp lu ma waay defal bëgguma ko. li ma gën a bëgg boo mokkalee rek wan nga ma ne rek jox nga ma ay milliards. wa ma tawfiqi illa billahi al ali al azim. di ziyaare ñëpp nag bàyyiwuma kenn wallahi al azim. fatixaat yi magu daara yi kilifa daara yi soxna yi sell yi seydaa yi xarit ya soppe ya ba fu mbooloom toll fa mbooloon ne di ko déglu foo mën a nekk rek yiw yi yàlla nañ ko bokk. yàlla bu ma leen ci ëppale lépp lu ñuy am ci yiw rek yàlla nañ ko bokk. yàlla nañu yàlla musal ci musibay àddina balaa àddina. yàlla nañu yàlla may suturay àddina teraangay àddina. yàlla nañu yàlla boole ci way aljanna ya bi jaahi sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. ziyaar baa ngoog nuyoo xaasa ngoog di ziyaara ujaaj yépp nag di wax labbayk allahumma labbayk labbayk la sharika laka labbayk inna alhamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban naari. allahumma salli ala sayidina muhammad wa ala ali sayidina muhammad kama sallayta ala sayidina ibrahim wa ala ali sayidina ibrahim wa barik ala sayidina muhammad wa ala ali sayidina muhammad kama barakta ala sayidina ibrahim wa ala ali sayidina ibrahim fil alamin innaka hamidun majid. wa sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillah rabbil alamin. bismillahi rahmani rahim. wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. assalaamu aleyk ayuha nabiyu wa rahmatullah wa barakatuh. assalaatu wassalaamu aleyk yaa xayri xalqillah sayyidil awwalina wal axirin salawaatullahi taala aleyk wa ala alika wa asxaabika ajmain. assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh. ñoo ngi sant yàlla
di julli ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam di yëkki kàddu yi ànd ceeg njàqare waaye di sàkku njéggalu yàlla subhanahu wa taala moom mi nangu kàddu yi yiw yi moom mi ñu yombalal kàddu yi ñu ciy taataan kàddoom yu tedd yi nga xam ni benn kàddu dàq ko waaye di toroxlu ci moom it mucc ak yiwal lépp loo xam ne ñu ngi ko taataan ci biir alquran bu tedd bii kazalika di ci ndokkeel nag képp koo xamante ni ñu ngi bokk ak yow jamono yi rawatina ak fukki guddi yi nga xam ni ñoo ne ci alquranul karim te yàlla wax ko ba noppi bismillahi rrahmani rrahim wal fajri wa layaalin ashrin fukki guddi yi tey lañ ci am ñeenti fan mu des juróomi fan juróomeeli fan gi mooy nekk bésu arafa incha allahu di war a doon alxamis bi di ñëw yàlla nañ ci yàlla yóbbee waaye muy fan yu ñoddiku nag ba yegg ci arafa bee di ñëw at mee dëgmal si ak ba cay topp ak mboole mi xeeti at yàlla nu fekke lépp ci jàmm waaye yàlla nangul ñu yiw yi di ndokkeel nag kullu ujaaj fu la weer wi fekk ak fu la guddi yi fekk di la tatagal di la félicité nag ci xéewal yi nga xam ne yàlla nga ko wàcce mu baawaan sunu kaw di ñaan yàlla yàlla na ko yàlla saxal waaye yàlla na doon yiw yoo xam ne day ful di ful ba ilaa yawmil qiyaama wa ma zalika ala llaahi azizin ñi ngi taataan nanu tàmbalee woon ci suratul baqara tafsirul quran bi nga xam ni ñi ngi bàyyeeko woon ci ay bi jëkk tey boroom ñetti araf ya ubbee aaya bi tey kàddu yi màgg Mawlana subhanahu wa taala mi nga xam ne moo ko wàcce ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo xam dayo bi waaye ci alif laam miim lanu tollu woon ci suura bi yàllay wax ci téere bi ñu yor ni di ci wax lii nu ci fekk muy kàddu yu dëggu muy dëgg ji wér te yàlla ci boppam seddal boppam ne benn werante amu ci amul benn sikkaange lépp lu ñu ci wax te ñu fekk ko ci biir moom moo ñu ko wàcceel subhanahu wa taala ngir ñu déglu ko gistu ko sàkku it mu xamal ñu ko dina ci fayit ay yiw sàmmaloo ñu ko itam gannaaw ba mu ñu dalalee ni moom moo koy sàmmal boppam inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafizun yal noonu yàlla boole sàmm wattul ñu darajay alquranul karim musal ñu ci lépp loo xam ni ñu ngi koy njortu ci ñàkk ko mëne nan na ko sante mbaa ci ñàkk ko tëral na mu gën a yelloowee xanaa di ko ñaan moom mii nga xam ne subhanahu wa taala moo ñu ci xamal lañ ci xam dina jéggal lépp loo xam ni mooy nañ ko ci mottaleel ñu lépp yërmandeem
waaye di leen jéggalu itam xam ne luy ñaaw rek ci man la waaye sadaqallahu alazim wa ballaga rasuluhu annabiyul mustafa al karim dafa fekk yàlla wax dëggam ba noppi yonentam bu tedd bi nga xam ne moom a gën gën ñu ñun ñëpp mottali na ko yàlla waxee ca na mu gën a rafetee walhamdulillahi ala zalik